بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا همة سيقي اهدري لنا بأس المحتري ولتطفي بنصرة تأتي لنا بالسفر batay ñi ngi ci laxdari yu mag ñi tuddee ko làq jëriñu ngir yi nga xam ne denc na ko téere la boo xam ne bu ndaw la ci saahir waaye képp koo xam ne maîtrisé nga ko dootoo laajte ci dara ci sa diina ndax lépp doxañ na ko ci biir wala boobu li ëpp doxañ na ko ci biir ñi ngi yemoon démb ci yi nga xam ne dafay xaraam ci mukkalaf ñu ngi woon ci yi xaraam ci mukkalaf yi demee ni fen ak jëw ak rambaaj ak rëy ak xoj bu ak yéem jëf ñu koy wax aaw war yaaw ak ngistal wa sumaatu ak ndéggatal wala xasadu ak kañaan wax lu buxdu ak mbañ a xol kanaa foofu lañ xemoon waroon yetul fadali ak xool ba tëb nga leen xalal xayri ci keneen ba tey mu ngi ci nga xam ne xaraam na ci mukkalaf mu wax mu ne waroon yetul fadali wal buxdu ak bañ a xol waroon yetul fadli ak xool ba tam nga ne alal xayri ci keneen bañ a xool kum nekk ci yow yaa ngi bañ ci bañal goo xam ne li laa ilaha illallah di baax boo bañee nit ki bu ko tuddee yow nga bañ ko loolu mooy mbañal ak xol yaa ngee dajeeg nit ki waaye boo sañoon tey mu xal ko bu amee lu baax naa ngi fexe rek noo ko yàqee lu mooy mbañ goo xam ne mooy mbañ ak xol waroon yetul fadli ak xol ba tëb nga ne xalal xayri ci keneen yow daal képp koo xool rek yaa ngi wane ne kii maa ko gën yow daal koo xool rek yaa ngi koy xeeb wane ne kii maa ko gën te ki gën yàlla rek moo ko xam inna akramakum indallahi atqaakum ki gën ci yéen mooy ki gën ragal yàlla te loolu kenn mënu ko xam lu ne dañoo dañ fi suñ kanam borom bi tabaraka wa taala moo tax xeebeel baaxul dafa am benn jaamu bi yàlla boo xam ne da doon tërbiyu sëriñam mu jox ko benn ismulaay ansam benn turu yàlla na ko turu yàlla wii nag bu fekkee yaa ngi koy liggéey lépp loo xam ne bëgg nga ko xam yàlla daf la koy xamal maanaam daf turu yàlla bi mooy liggéey daf koy jox kasfu mooy yàlla daf lay wuññil mbóot yi bi ko yàlla wuññilee bi mu koy defee bay sëriñam gërëm ko jox ko turu na ko leen rek lay bañ nag mooy tooñ ak xeeb jaami yàlla yi mu ñëwee këram lépp lu mu bëgg a gis rek su ko xalaatee yàlla daf ko koy wan ak lu mu ko sori sori
benn bis nag yàlla won ko benn baar boo xam ne dafa nekk ci seen koñ góor ñi ak jigéen ñaa ngi jaxasoo di dugg ak génn mu xëy rek am ku ñëw ne si ko mu ne ko waaye ñii ñoo bon ndeke ñii nii lañ fi nekkee ñii nangam xas leen a xas ba xolam sedd mu toog kas fa ba nga xam ne moom la ko yàlla joxoon mu toog mën a tut a gis dara te ne tut kenn mu ne ma yéen lii moom lan la waxoon nañ man lii saa bu la dalee am na koo tooñ man kan laa war a tooñ dal di dawalee sëriñam na ko man de lu ma daan liggéey dama koy liggéey fi ne mënatumaa gis dara na ko waxoon naa ne tooñ ak xeebel daal moo koy yàq ku nekk lu nekk mu xalaat na ko nag xalaatal kan nga tooñ mooy xalaat di xalaat ba ci suur bi nga xamee ne ci la yëg ne affaire bi dem na mënatut a gis dara mu gis ne suur boobu am na ku ñëw ci suba gi mu fanaane gis baar bi nekk ci koñ bi ni ñuy duggee ko génn am ku ñëw nuyu ko rek ba mooy wax asalaamaaleykum di ko nuyu rek mu fay ko rek dal ca borom baar bi rek lu nekk mu wax ba mu xalaatee loolu wax ko sëñ daara bi nga xam ne moo doon sëriñam mu ne ko yow kay xam nga fi ki nga tooñ man manuma ci dara yow da ngay dem ci moom nga jéggalu ko mu jéggal la su ko defee loolu mën a del saat fekk jéggalu loolu du mën a del saat mu dem ci borom baar bi dal di ko nettalil borom baar bi ne ko duma la jéggal lu ne dangaa toog fii 3 fan jaayal ma sàngara sëñ daara ba nga xam ne moo nekkoon ca koñ ba nekk fa imaam nekk borom xam-xam nit ñaamoon cër buñ ko joxoon tey nag mu ngay jaay sàngara fu ko romb rek na waaye kii moom xal ko na di kii moom fii la mu jëm mu toog fa benn fan jaay 2 fan jaay 3 fan jaay ba 3 fan yi mat waa ji dal borom baar bi ñëw nag pour yeewi ko na ko balaa ma lay yeewi nag dama lay laaj ndax ñi nga jaayoon ci premier jour bi ndax gisati nga leen fi mu ne ko déedéet mu ne ko ñaareelu jour bi ndax ñi nga jaayoon gisati nga leen fi mu ne ko déedéet ñetteelu jour bi mu ne ko ndax ñi nga jaayoon ci ñetteelu jour bi it mu ne ko bi nga xëyee jàll bi ngay gonte ndax gis nga leen ko mu ne ko déedéet mu ne ko yow kanaa xamoo ne man képp koo xam ne yaa ngi bàyyi sàngara ki sama baar bi képp ku fi jaar boo naan sàngara ci ngay doxee bàyyi naan sàngara mu ne ko yàlla def la yow waliyu ndeyjoor man mu def ma waliyu càmmoñ ngay liggéey may liggéey nga di ma xas di ma xeeb waaw baaxal naa la demal ci la ko yàlla delloo ci at kasf bi nga xam ne moom la ko yàlla joxam di nga ko bon ki gën yàlla rek moo ko xam te bëri na looy xeebee nit far yàlla natt la ci kon xool bëtam nga nel ci keneen di ko xeeb wala nga yaakaar ne yaa ko gën dëgg-dëgg loolu yàlla na ci yàlla musal lu baaxul la beneen bi ci des mooy wala xamsu ak regeju bëta koy def wala lamsu ak piisu maanaam loolu yëpp ci xeeti jëw la nit ki ñëw na nga bëgg a wax ak moom wala bëgg nit ñi gis ko nga dal di piis sa bët yi wan ko na ko di maanaam loolu yëpp ci xeetu xeeb nit ki la ak ngóobi ko wala nga gémmi sa gémmiñ gi nga piisu ko maanaam wane yaa ngi koy wax yaa ngi wax ak moom pour bëgg nit ñi gis ko loolu yëpp ci xeeb nit ki la ak doyadal ko la moo tax alquran wax na ne waylun li kulli hummasatin lumasa xurum bugal ñaal na ñi nga xam ne dañuy regeju ak piisu te yooyu yëpp liñ ci jublu mooy lan di jëwab gémmiñ ak jëwab bët dem na ba ci loxo sax junj loxo yooyu yëpp ci xeeti jëw la pour bëgg nit ñi gis ko ndax yaa ngi bëgg jëw nit ki te bëgguloo mu yëg la nga di ko jëwee bët wala nga di ko jëwee gémmiñ wala nga di ko ngóobi yooyu yëpp ci xeeti sabote yi la yàlla nag pareel na xur woo xam ne
paralut ko kenn lu ñi nga xam ne dañuy regeju ci seeni bët di piisu ci seeni gémmiñ maanaam yëpp ci xeeti jëw la xeetu xeb ni ki ci la bokk. beneen bi ci des mooy wala xabasu ak fontu fo baaxut. dañuy wax ne inti wax na ne mboolem fay ñetti fo rek lañ ci daganal muy góor goo xam ne dafay fo ak soxnaam da bëreeg moom di fo ak moom loolu du ci jëlee lu tiyaabo ak koo xam ne dafay fo ci wàllu fet yor ay fet dàkk dara di ko jam da ci fo ngir préparer boppam ngir bu ëllëgee bu xare amee maanaam fekk moom préparé woon na boppam. ñetteelu fo bi mooy koo xam ne dafay focci nga waruwaay moo xam gëlëm la mboolem waruwaay moo xam fas la ngay jàng nga war da ca fo da dawal da cëppeelu di yëkkatiku di yëpp pour jàng pour tàggat sa bopp ba nga xam ne tey bu noonu ñëwoon xare xam wala yi demee noonu parce que bu njëkk buñ daan xare fas lañ daan war wala ñu war ay gëlëm yu yëpp nga tàggatu ci bopp xeeti fo yooyu moom dagan na ndax dana am lu muy jëriñ ndax bu noonu yéefari songee jullit ñi wala ñoom ñaar ñi jàppante su boobaa dana fekk na waa ji moom mënoon na nga war mënoon nay fett yooyu xeeti fa yooyu moom yàlla daganal na ko waaye lu rut ñetti fa yooyu yëpp yàlla daf ko xaraamal ak fo moom mën a doon nag. alquran wax ne afa hasibtum annama xalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un ndax da ngeen foog ne yàlla dafa leen bind ngeen fo wala da ngeen yaakaar ne adduna bi yàlla da ko bind pour fo wala da ngeen yaakaar ne yéen du ngeen dellu saat ci seen borom bi tabaraka wa taala parce que yàlla bindu leen pour ngeen di fo. bi ci des mooy wa suxriyatu ak reetaan bari na yëpp dafay dugg ci xeetu xeeb nit ki dara dal na ko yaa ngi koy ree moo xam deele na moo xam xalalam yàqu na nga naan ko ñëw li mënutoon koy ñàkka dal dafa nangam yooyu yëpp ci xeeti ree la bokk. waaw mu ki wan nay deele sax nga ñëw jaale ko ba pare boo génnee dal ci comme ne li mënutoon koy ñàkka dal yooyu yëpp ci xeetu ree nit ki ci la bokk wala lu mën a doon rek nga di ko xewee nit ki ba di ko ree loolu it dafa bokk ci nga xam ne yàlla xaraamal la. bi ci des mooy wasinna ak njaalo mooy lan mooy xànd koo xam ne lewut la loolu dafa bokk ci nga xam ne lu yàlla xaraamal la. yii yëpp mu wax la nag niñ jiituxantee niñ magantee rek noonu la gën a xaramantee. di nga ko fen moo ci jiitu moo gën a xaraam li njaalooy bon fen a ko gën a xaraam li njaalooy bon jëw moo ko gën a xaraam li njaalooy bon rambaaj moo ko gën a xaraam li rambaajaay bon li kib rëy maanaam li njaalooy bon rëy moo ko gën a xaraam li rëyaay li njaalooy bon maanaam yim sa bopp oj bu moo ko gën a xaraam li njaalooy bon njistal moo ko gën a xaraam li maanaam njaalooy bon maanaam ndiggatal moo ko gën a xaraam li njaalooy bon man a xasad woo ko gën a kañaan ko gën a xaraam li njaalooy bon buxdu bañ nit ki ci sa xol moo ko gën a xaraam li njaalooy bon xool nit ki xeeb ko di ko xool ba tëb maa la gën moo ko gën a xaraam li njaalooy bon rege joo ko gën a xaraam li njaalooy bon piisoo ko gën a xaraam li njaalooy bon foxantu moo ko gën a xaraam fo moo ko gën a xaraam li njaalooy bon reetaan sa mbokkam jullit moo ko gën a xaraam njaalo dal di ñëw nag nekk maanaam dernière position ci yi nga xam ne wax nañ ko. kon wa nasru ak xool ila ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen
watal la susa ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam bon ñu nga ko njaalo mooy koo xam ne nga ànd ak jigéen joo xam ne lewul la jigéen joo xam ne lewul la nga ànd ak moom bu dee ki sangeewu ku sangeewu mooy ku am soxna kooku bu njaaloo dañ ko war a rey muy ku góor ki muy ku jigéen ki nga xam ne maanaam sangewul su boobaa moom dañ ko war a dóor yar yoon maanaam dañ koy dóor téeméer yar parce que njaalo dafay yàq askan moo tax loolu la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle te loolu la ci borom bi digle ba ca topp mooy xool jëmee ci jàmbur bu jigéen parce que yooyu yëpp dafay créer njaalo watal la suso ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam xool nga xool nit ki benn yoon bi ngay njëkk xool sa bët daal ci boobu tey wala ko boobu dañ la koy jéggal waaye nag bu ca sa bët dalaatee nga topp ci rek da xool su boobaa loolu dañ la koy topp bàkkaar lay doon moo tax ñi saay-saay dañ naan gannaaw xool rek la dégg naa benn théâtre kat mu ne waaw gannaaw xool rek la bu ma xisee xool benn yoon bi moom ma xaraamu man su ma xoolee du ma teggi sama bët fekk maanaam li may xool parewut ma ne ko ba nga xoolee xool bu njëkk rek la ca toppaat yëpp daanaka dañ la koy marqué parce que léegi yaa ko tey si gi nga xool si gën a xool ci loo xam ne maanaam ba nga koy xool tey wala ko loolu kenn du la ko topp waaye la nga xoolaat nag topp ko di ko xool bànneex bu boobaa nag loolu dañ la koy topp mu ne wattal la susu ak bànneexu bi kalaamiha ci ay waxam loolu yaakaar naa bëri na léegi parce que loolu yëpp li koy waral mooy su wax ji bëri ngay bànneexu ci waxam bu yàggee rek mu andi leneen parce que bunt yooyu yëpp bunt la yoo xam ne dafay andi buntam njàllo bi ci des mooy lan wa akkalu amwaali naasi ak lekk xalal li nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci luru teeg bakkan lekk xalal nax la ba lekk sa alal loolu yëpp dafay dugg ci bàkkaar boo xam ne bu yàlla tere la képp koo xam ne lekk nga alalam te du teeg bakkanam rek dugg na ci moo xam commerçant la nga fexe ba nax ko moo xam lu mu mën a doon gannaaw lekk nga ko daal ci lu teeg bakkan rek loolu dafay dugg ci li nga xam ne dafa haram ndax dafay dugg ci riba ci lay dugg te riba wax nañ ne benn dërëm ab riba nga lekk ko maanaam njaalo ak sa way jur juróom-ñaar fukki yoon moo gën a woyof nga lekk benn dërëm ab riba wala lu musi la to yooyu yëpp maanaam yi gën a garaaw fi ne nit ñi xamuñ ko waaw benn dërëm boo lekk ci riba moo gën a garaaw nga ànd ak sa way jur juróom-ñaar fukki yoon beneen riwaaya mu ne nga ànd ak sa way jur mat fanweeri yoon kenn ku nekk xam na ne loolu lu garaaw a garaaw li mooy garaaw benn dërëm boo lekk ci riba te loolu yëpp dafay dugg ci riba mooy nga lekk alal nit ñi ci loo xam ne duwul seen teeg bakkan wa akalu ak lekk bi safaati ci rëmm dugg na ca avocat bi dugg na soo ma joxee nangam danaa la defal nangam dugg na nangam màcc man dara dugg na yooyu yëpp dugg na
loolu nag bari na léegi ministère bi ñëw naa maa ngi am kayit bu may toppatoo nga xam ne dara warta na nekk lu rut état moo leen ay fay weer par weer nga ñëw tey di toppatoo benn kayit mu të ba dañuy taxaw na la soo ma joxee nangam ma génneel la ko lu yëpp dafay dugg ci akalo bi safanaat te fekk moom fayeku mu ngi lay fayeku sa xaalis di ko lekk te teew bu weer dee mu fay ndax état nga koy fay te état ñëpp la fi nekkal lépp loo xam ne rek dafa dugg ci loolu rek dafay dugg ci safara mu ne aw bi diini wala ci diina aw bi diina wala ci diina lu bari na léegi moo xam lépp loo xam ne yaa ngi koy campagne ci diina ñi la ciy jox alal nga di ko lekk yow yaa ngi woote ci diina waaye lañ lay joxe yow dangay naxee nit ñi diina ji mais lañ lay jox yow yaa ngi ko jëmale feneen loolu bëri na dangay gis ko xam ne dañ dem ba Arabie Saoudi photo ay daara yóbbu su demee arab wala mu photo ay barab nit ñu bëri mu photo leen nga foog ne photo bi mu leen ay photo da leen di photo rek pour photo waaye bu demee yóbbu ko Arabie Saoudi wan la ne mbooloo mi yëpp sama mbooloo la soxla nañ jàkk soxla nañ teen soxla nañ nangam ñu tibb ay milliards jox la nga ñëw Sénégal gii boo ñëwee Sénégal tabaxee ko ay étage ak ay building ni nga ko ba tey dafay dugg rek lekk ci diina wa taaqiru salaat yi ak yéex a julli xanaa awqaatiha ci waxtu wa moom itam gis nga ko yéex a julli ci loo xam ne maanaam yaa ko tey topp sa bakkan rek topp di waxtaan rek ba waxtu julli passé nga doog a julli loolu wax nañ ne moom itam moo gën a garaaw ànd ak sa waajur ci weeru koor lu mat fanweeri yoon maanaam xam ne waxtu yu jot na nga topp sa bànneex ba mu nekk ci loola neex rek ba julliwu la ñu ne moo gën a garaaw maanaam ànd ak sa waajur maanaam ci bëccëg ab weeru koor fu mat fanweeri yoon yàlla nañu yàlla musal ci loolu kon gis nga ko kon ñu am foofu ci bunt bi mu ne